ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن اختفى آثارهم إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخنا قدوتنا قرة أعيننا شيخ أحمد بامبا خادم رسول نفعنا الله ببركاته واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا وليخف فساقة اللسان بالمصطفى فسيخ ذي اللسان سدد لساني نوير جناني سفي الأماني وزد برائي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki julliti bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu suñuy jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi Cheikhul Xadim di ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaqa xalifatul xaam ayyadahullah wa nasruhu yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu yeggale ay naalam mbokk yi ñu dikk ak yéen ci njàngaley Serigne Touba wala tombi Serigne Touba ak i ndénkaaneem yu tedd yu sell yi te fees dell ak i njariñ ak i leer ñu di ko toxale ci téere yi Serigne Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim ibnu Serigne Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barke borom Touba ñu ngi ci téere bii di Diyaafatu Samadi min ahadisil xadimiya maanaam ndénkaani Serigne Touba xaajub juróom ñaareel nu fas yéene jàll ci ndénkaanub ñaar fukkeel bi ak juróom ñetteel ci téere bi bismillah tàmbuleeg Serigne Touba xaadalahu laahu maxtaaralahu ak yeneen bidaayatul maahi nihayatul xiyaar faddallahu alal wara dul ixtiyaar Serigne Touba xaadalahu laahu maxtaaralahu mas naa wax Serigne Amsatu Jaxate weeru koor wi ma way xuqal bukaawu ci laa jëkk a gise yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama waaye am na lu woyof lu dox sunu diggante sëriñ alxaaji ne ndénkaan li wér na lool mel ni lii ci tàmbaleem la moom sëriñ bi Cheikhul Xadim mas naa wax sëriñ Amsatu Jaxate radiyallahu taala xanhu weeru koor wi ma way xuqal bu kaawu weeru koor wi mu way xasida xuqal bu kaawu ci la jëkk a gisee yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama waaye am na lu woyof lu dox seen diggante maanaam am na kiiraay gu woyof gu dox seen diggante loolu na ci tàmbaleem la waaye sëriñ bi dem na ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkal ko ay yooni yoon ci ludut kiiraay sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan li wér na lool nu jàll ci ndénkaanum ñaar fukkeel ak juróom ñeenteel ci téere bi bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem sëriñ Maam Moor Anta Sali radiyallahu taala xanhu wajuru sëriñ Touba sëriñ Maam Moor Anta Sali mas naa ànd ak sëriñ Touba xaadalahu laahu maxtaaralahu sëñ Maam Moor mas naa ànd ak sëriñ bi ndar la àndoon ak moom gis fa ku ñuy wax sëriñ Abdul Xaadir Gasama sëriñ Abdul Xaadir Gasama nekkoon boroom xam bu mag nekkoon nitu yàlla sëriñ Maam Moor gis sëriñ Abdul Xaadir Gasama ndar bi mu àndeek sëriñ bi ne ko ñaanalal ma sama doom ji Maam Moor wax sëriñ Abdul Xaadir Gasama ne ko ñaanal ma sama doom ji mu ne ko kii jarul a ñaanal lépp lu yiw moo ko yore ci loxoom la nekk Sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan li siiw na cey kii maanaam maasug Maam Moor Anta Sali la mënees naa wax ne way jur la ci sëriñ bi sëriñ Abdul Xaadir Gasama mii loolu bokk na ci li mu seede ci sëriñ bi ko Maam Moor ne ñaanal ma sama doom ji mu ne ko kii jarul ñaanal lépp lu yiw Sëriñ Tuubaa ne la wax ne lépp lu yiw sëriñ Abdul Xaadir Gasama nee na lépp lu yiw wax sëriñ Maam Moor ne ko lépp lu yiw maanaam lu baax moo ko yore ci loxoom Sëriñ Tuubaa ko yore ci loxoom nee na ko ci loxoom la nekk sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan li siiw na cey loolu sëriñ bi wax na ko ci mbindam fu bari lu baax fu ngeen ko dégg dafa jaar waaye may boroom lij max jami xamaata fara xalada xatti minal xayri wa safil xalada mboolem luy yiw ak lu baax lépp lu tasaara woon yàlla dajale na ko ci sama mbind lu baax lépp
nu jàll ci ndénkaanum ñaar fukkeel ndénkaanub fanweer bi ci téere bi bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem sëriñ Sàmba Tukulóor Ka daana wax ñi ànd ak sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu cim njàng bu leen ko jàppe moroom du seen moroom man mii koy jàngal sax du sama moroom garab googu muy toog bu ko fa kenn fekk sëriñ Laaji Mbàkke ne dénkaan li siiw na cey sëriñ Sàmba Tukulóor Ka sëriñ Sàmba Tukulóor Ka ba tey maasug Maam Mor Anta Sali la manes naa wax ne sax way jural ci sëriñ bi moom sax am na lu mu jot a jàngal sëriñ bi sëriñ Sàmba Tukulóor Ka waaye itam ñi jaay la ci soxna jaara daana wax ñi ànd ak sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu cim njàng daana wax ñi ànd ak sëriñ bi cim njàng dañu nekk ca daara ja ña daan ànd ak sëriñ bi cim njàng daan leen wax ne bu leen ko jàppe moroom bu leen jàppe sëriñ Tuubaa moroom du seen moroom man mii koy jàngal sax du sama moroom ne leen garab googu muy toog bu ko fa kenn fekk sëriñ Laaji Mbàkke ne dénkaali siiw na wallaahu a'lam yàlla suñu borom sànni ci dégg topp te saxaluñ ci liggéeyal sëriñ Tuubaa liggéey ba mu gërëm te nangu ko te yëkkati ko ci barkeb alxuraan wasalaamu aleykum wa rahmatullah nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal